ziar bu baax a baax a baax tey dañ leen bëggoon a andi lu am solo ñu di ko wax maanaam bu fekkee sa doom daa réer nga bëgg ko xam fu mu nekk ba noppi sa doom bu fekkee mi ngi dugg ci internet bi nga xam fu muy dugg ak yëpp daal mu am solo lool am solo lool sax. léegi maanaam léegi bii mooy appareil doom ji bii mooy appareil baay ji ci misaal léegi ni nga def mooy da ngay fexe ba dem Play Store bu fekkee appareil baay ji da ngay dem Play Store nga téléchargé jëfekaay bu tudd Family Link pour les parents Family Link pour les parents moom ngay téléchargé bu dee baay ji moo nekk nii. léegi bu dee doom ji nga dem téléchargé ci Play Store Family Link ado bu dee doom ji nga dem téléchargé ci Play Store benn jëfekaay bu ñuy wax Family Link ado nga dem bind Family Link Family Link ado moo nekk nii. léegi gannaaw am naa ñaar yëpp damay ñëw ci appareil baay ji moom laa njëkk a configurer ma def ouvrir. léegi boo defee ouvrir nga xaar tuuti def suivant def continuer oui suivant nga xaar tuuti daal dem ci Google Family Link pour les enfants bu xale bi appareil xale bi nga def ouvrir def cet appareil def daal di sélectionner sa compte Gmail bi nekk ci sa téléphone xale sa téléphone doom nga def nga xaar tuuti. léegi code bi mu la jox nii ci boppam moom ngay dugal ci téléphone xale bi ci jëfekaay bii maanaam code bi mu la fi jox moom ngay dugal da ngay xaar tuuti mu recherché. léegi bu ñëwee nga def suivant léegi nga dugal code bii J69 5 R8 H7 G. léegi mot de passe bi compte Google bi nga xamante ni moo nekk ci téléphone doom ji moom ngay def. ndax lii dafa nekk lu sensible moo tax saa su nekk dafay laaj ay mot de passe saa su nekk mel na xeet yooyu moo tax. fii mi ngi lay laaj ba xam ndax dëgg compte bi nga bëgg a surveiller la compte Google bi nga bëgg a surveiller la. fii da ngay def suivant fii nga def oui. léegi fii nga def rejoindre maanaam fii daf lay wax ne la boo sélectionné boo defee rejoindre de di nga bokk ci famille diw sàngam mi kon nga def rejoindre. léegi fii daf lay jox ay leeral par exemple dane tes parents maanaam mën nañoo gis yu mel nii yu ni mel na paramètres et commande ba noppi boole si mën a gisaale application yi nga xamante ni moom ngay nekkee mën a gisaale localisation xam fi nga nekk daal ba noppi temps d'utilisation bi ngay nekkee ci appareil yi pour da koy xam. kon li moo tax moo nekk lu xaw a danger maanaam fii moom daf lay wax ne la boo defee suivant rek conséquences yi nga xam si moom nga mën a jànkonteel gannaaw boo ko defee ci nii maanaam conséquences yi mooy dañuy mën a gis maanaam bii dañ lay mën a contrôler bu baax a baax application yi ngay télécharger yëpp dañ koy mën a xam ak yeneen yoo xamante ni daanaka maanaam fii nii dañ ciy wax naan mën naa bloquer benn site boo xamante ni moom ngay connecté moom ngay kii wala maanaam par exemple bu fekkee da ngay nekk fii di acheter wala ngay télécharger yenn Google Play Store tamit moom mën na koo xam waaye li mënta xam nag mooy yii nii li mu defal ci suuf
am gis sa écran à distance man ko mën a xam li nga nekkee maam mu mel ne genre caméra wala boog historique de navigation bi nga xamante ni moom ngay def ci Google ak maanaam wala mu déverrouiller sa téléphone nga jékki-jékki rek gis sa téléphone tijjeeku yeneen ak yeneen yoo xamante ni moom lay wax ci kaw suuf ci suuf nii. léegi ngaa def suivant nga def autoriser boo defee autoriser léegi nga def activer léegi bu indee lii nga def suivant léegi bu ñëwee nga def suivant léegi nag bu ko defee nga wàcc ba suuf nga daal def suivant finalisation maanaam fi muy jeexalee ndax bu ko defee maanaam sa baay day mën a xam yëpp daal bu ko defee maanaam fii daf lay wan ne la sa baay ak yow maanaam interconnecté ngeen nga xamante ni tey jii sa baay mën naa xam ak lépp loo xamante ni da nga koy def ci sa téléphone ci yooyu mu la waxoon ne sa baay mën na koo xam nga daal def suivant nga def ok. léegi bu ñëwee nga def cet appareil nga def compte bi léegi gannaaw loolu nag da ngay ñëw fii ci appareil ba léegi mi ngi nii ñëw na fi mu toll nii boo xoolee jëmmi téléphone bi mooy téléphone doom ji lépp loo xamante ni def na ko ci yim la waxoon ne maanaam sa baay mën na koo gis da koy gis ndax jëmmi kii bi family link noonu la demee. léegi nag ana nooy def ba tey jii sa doom ji fi mu nekk nga xam ko ndax loolu moo ñu ci soxal. léegi ni ngay def ba sa doom ji fu mu nekk nga xam ko da ngay bës fii boo ñëwee nga def gérer la position nga def configurer léegi fii mu ne laaj nga activer sa localisation nga activer ko nga def activer léegi bu ko defee nga mu indil la daan ne la paramètre mise à jour bu ko defee mu ne la connexion de l'appareil de votre fils Ahmadou et l'affichage de sa position peuvent prendre du temps nga xaar tuuti def ok xaar tuuti léegi bu ko defee nga xaar tuuti daal ñëw ba fii daal def recherche maanaam waa ji ni ngay def ba gis ko fi mu toll boo xoolee yaa ngi nii sa doom jaa ngi nii fi mu toll nii mën ngaa xam fu mu ne xam ne kat moom mi ngi bërëb sàngam bu ko defee nga mën a xam ne maanaam ana fan nga mën a dem ba gis ko bu la neexee nga bës ko pour gën ko mën a xëccaat ba mën a gis fu mu nekk dëgg fi mu toll nii fii sax daf lay wax naan la family link a accès à ta position fi mu toll nii mi ngi nii xam na fu mu nekk nga xamante ne tey jii sa doom bu réeroon nga mën koo xam kon lii moo ci am solo yàlla defal tawfeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala